di jël ay siyaar yu kawe yu taqu teg ko ci suñu jëwriñu daara mu yaa ab sa mu jottalil ñu ko njabootu Cheikhuna Cheikh Mouhamadou Al Amin bi yépp ñi fi teew ñi nekk ci gox yu fasantikoo yi te am yéene bi ñu ngay siyaar kenn ku ci nekk di la siyaara kalimatu laa ilaha illallah di siyaar tamit particulièrement sang yi nga xam ni teew nañu ngir dooleel bés bi ku ci mel ni Cheikh Abdoulaye bàyyeekoo ba Tamba ànd ak sama Cheikh Ababacar Cheikh Lamine Sène Cheikh Mouhamad Lamine Fall Samb waaw Samb jërëjëf ñoom Baye Barka ñi fi jóge woon Seydina Omar waxtaan bi kawe na kamal na Baye Njaga Cheikh Jibi ñu ngi ziar ñëpp di ziar suñu yaayu tedd yi yaa Penda yaa Astu ñu ngi leen di bége yaa Ndey Ndaw yaa Alima yaa Suzanne bége nañ ñëpp gis nañ ñëpp itam ku làmmiñ bi tuddul na nga xam ni xol bi tudd na la xol bi laal na la macha allah Seydina Omar lim fi waxtaan daanaka xatmu na waaye da di ndigal ñu waxtaan si tuuti rek sànni ci ab kàddu itam ngir sensibiliser rek ndax fi mu xatmoo mbir mi mooy problème am na loolu de la mujjee wax nee na wax dëgg fa neex yàlla problème am na ñu ne ko fu mu amee mu joxoñ liya ne ci pays bi la amee loolu moom constat la bu ñëpp def moom kay xanaa gëmm say bët rek ne doo ko gis waaye lu am la te xam ne lii am na dafay tax nga am ay solution soo amee ay solution nag nga am yitte ak pas-pas ngir saafara loolee ñuy seede ni suñu jëmm ji de yàggut ci pays bi waaye ba ñu fi ñëwee itam dégg nañu lu neex a neex lu ñu bàyyi ci pays bi lii riwaaya la woon lii ñun ñoo ko jot a dund ci pays bi ndax Cheikh Moussa lu waay gàtt xam-xam xam nga ni Cheikh Moussa kat déglu nga ay kasetam bu dee taalibe Cheikh Moussa nga loolu raw la melul ni Seydina Muhammad wala yonent yàlla Ibrahim wala Moussa nga xam ni bokkantewu leen jamono waaye njàmbe daaru moom lu mu gàtt képp koo xam ni yàlla nga te kay teewlu déglu nga ay kàddoom moom ay jamono yoo xam ni waxoon na lool ne sama woote bii képp ku ko jub si mu jub si la waaye tamit ku ko wan gannaaw foo mën a dem safara la mu wóor ma ni su may def analyse waxu njàmbe daaru boobee damay gis ni sonnoon na lool ci wooteem gi te loolu li koy firndeel mooy julli rek julli kiy noddu pour jaamu yàlla yi ñëw wuyu si ko kenn lay doon ak mbooloo mënuñu ndoddandoo kii noddu si benn jàkka mënta nekk ala kulli haal il faut kenn noddu loolu mooy woote day woo jaamu yàlla yi ci jaamu yàlla moo tax njàmbe moom kott la woon mu toog fii ci keppaar gi nee na xalaat naa naka laay def ba def ko ci doomu aadama yi su ma dalalee ma dalal yeew di xalaat nan laay def ba def ko ci doomu aadama yi ma toog fii ci keppaaru daaru wéet ci lool waaye nee nañu dafa jékki-jékki ne bërët
génn ñëw woote fii ne day dénkaane kooku su fekkoon ne am na mbooloo bu nekk ci gannaawam amaana du doxalee noonu kon njëlbeenu woote moo ni mel loolu yonent yi koo ci fëgg da nga koy fekk da nga ciy fekk loolu pays bi nag jamono jooju ba mu wootee dañ ko wuyu si ñoom Mbay Sekk ñëw ñoom Sang Ñaan ñëw ñoom Cheikh Omar Ndiaye ñëw ñoom Cheikh Maodo Lamine Gueye ñëw sang bi di ñu nettali ay riwaaya yu neex a neex si boobu jamono li ñu wax ci ëttu Cheikh Ahmadou Bamba ne ak yonent yàlla Muhammad dafa boole woon ay taalibeem benn dogu yàpp ñu koy paasante di paasante kenn ñemewu koy lekk bàyyi moroomam loolu xam nga ni mbëggee la nga fa loolu xam nga ni soppantee nga fa loolu xam nga ni wóoloontee nga fa loolu xam nga ni kóllëree nga fa gaa yi bëggante lool ñu ne dañ daan bokk benn néeg doo xàmmee melaw soxna doo xàmmee melaw góor la nga fay xàmmee mooy góor yàlla ki am yàlla rek nga fay xàmmee sang bi nee na daan nañu toog di waxtaan ba mu bët set te duñu yëg ni maanaam bët set na mu ne daan nañu toog yor benn kopp ndékki loolu de Cheikh Mamor Ndiaye laa déggoon fii 2011 bu koy seede mu ne benn kopp ndékki nii lañ daan yor di ko paasante kenn du ko ñamee jeexal bàyyi sa morom loolu neexoon na de loolu mooy duma suur te doo suur duma xiif te doo xiif la ne ci yow rek mooy ne ci man loolu neexoon na lool ñun fekkee nañu benn kaasu attaaya ay góor yàlla di ko seet di muy tourné muy tourné kii bu sexee tuuti jox kii sax tuuti jox kii loo am ay kër doyul loo am ay oto doyul loolu sax maanaam tu n'es pas satisfait émotionnellement xam nga ban niveau de satisfaction ngay toog émotionnellement pour nga kawe mooy leeru laa ilaha illallah nga suur kël kon waa ji loolu la yor toon soxnaam soosu mooy àdduna buur bi mu ne léegi jaay nañ la Yusufa dañ ko rukkudeey jox ko leeru laa ilaaha illallaah mu ànd ak moom ñu ne la soxna si moo ne nañ ko jënd ñu dem ba kër ga quelques années après Yusufa di yàqataan soxna si ndax soxna si moo ko sàkku gis ni mu leeree ni mu rafetee ni mu kiyee di ko woolu ndànk-ndànk di naxtaan ak moom di nax saa waay soxna mooy ki leeree yàlla Yusufa mooy leeru laa ilaaha illallaah ñëwal du ma ñëw parce que du nii ngeen may jëlee soo ma bëggee jël danga may jëlee ci ndigal laa ilaaha illallaah képp ku ko tudd te amuloo ndigal yaa ngi mel ni soxna soosu doon topp yonent yàlla Yusufa ñu ne mu xaar ba buur bi génn mu ne ko ñëwal Yusufa ñëw jege si tuuti mu ne ko danga maa sori jege sil mu kii Yusufa comprendre fan lay dem ñu ne mu wone partie intime mooy lan mooy yi feeñ ni xale yaa ngi fii di ko dox te du leen déranger partie intime mooy sa xol bi c'est intime en toi partie intime mooy sa xel mi c'est intime en toi partie intime mooy sa nit ki ku dul seexul mu rabbi munu koo jote ba mun koo xam ba naan da koy raxas kon loolu la woon Yusufa bi mu ko gisee rek lëndëm boo xamante ni Yusufa di daw ñu ne soxna si yootu ko jàpp yére bi ci ginnaaw ñu ne yére bi xotteeku riwaaya bi dafa fees dell ak maxrifa buur bi yegsi mais quelle coïncidence parfaite yow nga ne da ngay tukki yaa mais ba nga dem ba ne soxna si sori naa mais léegi yegsi waat nga waa duñ dégg alxuraan lu muy wax soxna si ne daf ma doon sàkku yonent bi gars yi déet comme buur bi soxnaam àdduna moom la faral mu ne léegi Yusufa da ko doon kii ñu ne déedéet xam nga nu ñuy def nañu woo borom xam-xam yi nekk ci dëkk bi ñooñu mën a atte
ñooñu bi ñëwee dañoo ne bu dee yére bi ci kanam la xottee ko soxna si moo ko doon sàq bu doon ci ginnaaw la soqee kii Yusufa moo doon def bi ñu xoolee yére bi fii la xotteeku ci kanam waaye taaram bi jéggi na dayoo ba ñu ne léegi nañ ko tëj prison pour mën a éviter soxna yi ñuy sonn ngir Yusufa léegi nag fa la ñu toll ku baax pays bi lañ bëgg a jël tëj ko bu leen waxee pays bi mooy tëj ngeen pays bi rab bu leen wax gis yàlla mooy tëj ngeen pays bi rab bu leen wax yegg ci yàlla mooy tëj ngeen pays bi rab bu leen wax ni yàlla nit la mooy tëj ngeen pays bi gaa yi tëjoon yonent yàlla Yusufa ñu ngi fii si daaru laa wax maa ko wax barki lazi laa ilaha illa huwa fuñ ma yóbbu ma leeral lool xam-xam bii boo ko tëjee di nga yóbbu de mais dina si génn nañ dem ci Yusufa rek nga xool ni mu génnee ñu dem ba ci biir soxna si mënatul génn ci dëkk bi ndax lan ñu ne ab gone la yar ci këram ba gone gi màgg mu koy sàqati xaw ma sàqet wala ma lan naka violé quoi xaw ma naka lañ koy waxee ci am benn maire bu nekk ci dëkk bi maire bu yàlla may xam-xam mooy kooku maire la terre qui nous fait manger qui nous porte moom la woon du maire boobu mais maqaama bi yàgg ak yàlla yàgg ak joos yàgg joos sama waay la joos ra ma ne kooku moo ñëw ne soxna si naa la teggil tuuma bi pour ma teggil la tuuma bi da ngay fexe nga organiser benn festivité nga invité soxna yëpp bu ñëpp toogee ba commencé liggéey nga bàyyi yonent yàlla Yusufa mu servir leen waaye sama waa ji mbooloo bu toll noonu nga woo benn nit pour mu servir leen waaye loolu du ngeen xam ni baatin la soxna yi mooy ñi réere woon yàlla ne kii naka la mën a def bay daw di sa waaye moo tax gis nga gars yi suñu xër gi ci Baye Gueye muy soxna muy kii ngeen di kanang Baye Gueye li mu yor la ku ko yor ñu topp la def la niñ koy def loolu rek la amul leneen le contraire moo ma doon étonné le contraire maanaam kenn topp ko kenn nobbu ko kenn bugg ko loolu moo ma doon étonné man loolu moo ma doon étonné mais lii daal noo étonné wu ma parce que loolu moo am mooy dëgg dama ne ñu ne nañ ko génnee biñ ko génnee gars yi commencé kii Yusufa ñëw di servir ñu ne soxna yi commencé dagg seen loxo am na ñu ne sax alxuraan da leen suturaal règle lañ doon gis mbaax waaye alxuraan da leen suturaal waaye gis mbaax mooy lan sooy gis mbaax gàntal na la koor booy gis mbaax gàntal na la julli booy gis mbaax ah kon ñooñu nekk ñu woon di jaamu yàlla ku baax Yusufa loolu la doon opéré ci ñoom soxna si ne leen kii nag man damaa dëkk ak moom ay at ci kër gi yéen benn yoon rek ngeen ko gis yéen a ngi nii ku si nekk yaa ngi nàcc waaw man mi dëkk ak moom ay at nag kon xam-xam bi bu ñu bëggee foog ni lu oyof la Cheikh Moussa nee na oyoful nee na picc la nee na danga koy denc sa bañu dëgëj bi sécurité la Cheikh Moussa doon wax xam-xam bi buñ ko sécuriser wul naan kii paa la nañ ko déglu moom nee na bu ñu gis yàlla parce que paa la xam-xam bi yeggul ci ay paa ay nangam xam-xam bi xaq la dëgg la cër bi nga am dinañ la ko jox cër bi la yàlla jox dinañ la ko jox waaye maqaama bi ñu yàlla booleel ku ko bëgg ne furux dinañ téye sa loxo ne la saay dankal tuuti dañ ci soxla mooy dëgg mooy dëgg kon dama ne ñu ne mujjanteel bi Yusufa moomu buur bi ci jëmu boppam sablay daa di riñaan gént juróom-ñaari nag yu ràgg di lekk juróom-ñaari nag yu suur kël
juróom-ñaari garab amuñu xob amuñu dara ñu ngi wow kong mais ñu ngi ami doom juróom-ñaari garab yu meññ am xob verte mais amuñu doom mu ne man de sama riñaan bi jaaxal na ma waay ku may firil sama riñaan bi képp ku mu laaj kooku lim ko firil doyu ko képp ku mu laaj loo firi doyu ko yonent Yàlla Yuusufa ba muy dem daa ànd ak ñaari kàccoor kenn ki sax tane na mais keneen ki kàccoor la ci biir prison bi lu jiitu loolu keneen ki nee na waa ji kii nitu yàlla la kële weddi ne ko du nitu yàlla mu ne dinaa si xam dara ndax nitu yàlla la wala du nitu yàlla mu ne Yuusufa man de damaa gént démb ay picc di ma sànni ay doj di ma sànni ay xeer di ma sànni ay xeer yonent Yàlla Yuusufa ne ko gis nga yow buñ la àttee xam nga la mooy nekk sentence bi mooy dinañ la sànni xeer ba nga dee mu ree mu ne yonent Yàlla Yuusufa yow xamoo dara man géntuma de damaa imaginer nii rek di la ko wax yonent Yàlla Yuusufa ne ko gént nga géntoo loolay am ñii seen kàddu kun fa yëkkun la kun fa yëkkun bu kenn caaxaanee ñii bu kenn fooyee ñii booy fooy ñii yow yaay sanku nitu yàlla booy fooyee kàdduwam wala nga koy fooyee jëmmam da ngay sanku xeebal jëmm si rek nga xool mu ne ko dama ne loolu mooy am ñu génn keneen ki nga xam ne moom waaye Yuusufa la woon libéré nañ ko Yuusufa des fa kële buur bi nag génnee leen ñoom ñaar war a àtte kële ne ko am na benn waay bu nekk prison Yuusufa lañ koy wax ak a mën a firi gént buur bi ne wool leen ma ko mu ne ko sa juróom-ñaari nag yu ràgg yi di lekk juróom-ñaari nag yu suur kël mooy dinañ bekkoor juróom-ñaari at waaye juróom-ñaari at dina ñëw yoo xam ne atu naataange lay doon mooy juróom-ñaari waaw mu ne lii laa mën a dégg de léegi kon nu ñuy def kon nga yëg ni yonent Yàlla Yuusufa da doon gindi loolu gindi lay tekki di ko teg ci code mu ne nu ñuy def kon solution day ñëw li war a bekkoor nan la ñuy def ba bekkoor boobu du ñu sonn loolu nitu yàlla rek moo mën a planifier dundu àdduna moo tax Seydina Omar Ba loolu la wax sànq nee na Jomaay Sonko nangam waaye Baye Gueye ku ko jege mu defar Sénégal waxuma la Sénégal univers bi laa wax moom bi mu nee Sénégal dama xaw a xeeb sax def nii tuuti univers ku baax waaw waa ji doon weddi noonu lañ ko attee dañ koo sànni xeer ba mu dee alxuraan a ko wax bu dee dëgg la moo ko wax bu du dëgg moo ko wax mais man sama xaqiiqa may na ma seede ni dëgg la fekkee woon yonent yàlla Muhammad fekkee woo leen yonent yàlla Isa mooy groupe boobu léegi naka ngeen mën a waxee ni ñoom li ñu wax dëgg la mais ñàkk baatin moo tax ngeen koy weddi mais ku am xaqiiqa da ngay xam démb xam tey xam ëllëg loolu la Cheikh Moussa wax kaay leen ma xamal leen seen démb ngeen liggéey seen tey seen ëllëg jag Cheikh Moussa kenn du ko fontoo tey la neex nii rek jàll nañ yonent yàlla Yuusufa yonent yàlla Aadama laa la wax bàyyi yonent yi ci jëm boppam maqaama bi mu demee ba mu kawe pays bi dafa bàqu tas loolu mooy lan lekk leen garab yi yëpp biir àjjana lu fay dugal doomu aadama pays bi àjjana mooy ay bu jeex di soo amul leeru laa ilaha illallah doo tàbbi àjjana laa wax mën nga am leeru laa ilaha illallah tàbbi safara mais doo lakk yonent bi moo ko wax dugg naa safara benn ñaar ñett juróom-ñaar test mais sinon bu fa duggul woon naka lañ ko mën a waxee mais ban duggin la fa duggee dugginu xam-xam la du dugginu jëmm wala ruu bu sar foofu duggini xam-xam moom lañ lay tëj ci biir néeg duggal la fa duggini xam-xam ngay dugg aj safara juróom-ñaar te doo lakk da ngay ree sax buñ la koy won ndax buñ la koy won yaa ngi fay dugg mais yaa ngi àjjana nga naan sa të ndekki yaa ngi kii yaa ngi sar yaa ngi bég yaa ngi dégg de dama ne Aadama moomu
biñ ko kiyee ba pare dañ ko ne garab gi bu ko laal ñu ne Hawa soxna encore moo ñaar ne ko Iblis jaar ci moom mu ne nañ lekk yàlla daa bañ ñu am maqaama bu mel ni moom. foofu la pays bi toll laa wax sang day joxe ay ndigal sax ñu ne non sang daa bañ ngeen amay kër maqaama Adama ngoog ak Hawa. xanaa gisoo leen sang ay soxnaam dem leen ngay wuti soxna yéen tamit maqaamaay Adama ak kii ngoog. waa sang oto bi mu bëgg nii yéen xanaa bëggoo leen dara gis nga mbir maa dafa leer te ni mu xewee xaqul mu biin noonu la xewee kër sang ñaan noonu la xewee kër Seydina Omar noonu la xewee ci ëttu Njàmbe Daaru yëpp. c'est une maladie spirituelle il faut qu'on en parle pour trouver une solution. Cheikh Moussa nee na bu sëriñ sëpp toogoon def symposium moom mooy jël paie mais léegi gis nga symposium boobu suñu biir lañ ko war a def dañu war a tànt waxante dëgg te yàlla tax woote laa la wax borom xam-xam juróomi pàcc rek yi nekk ci bés bi ñeent la kese amut leneen. boo xoolee bés bi ni muy ñëwee fajar mu jékki-jékki leer bëccëg jékki-jékki naaj bi sampu mu jékki-jékki timis jékki-jékki gee barki lazi laa ilaha illa huwa woote bi fa la toll. ñu ngi ci timis de ku yàlla mayul basira ñetteelu bët bi pour nga mën a gis timis wallahi da ngay surux de da ngay dangi di mbëkk di dem parce que feebar bi moo dugg. feebar boobu moom la Njàmbe Daaru dundoon ay jamono laa la wax digganteem ak Firawna moo fa tuddoon Moussa moo fa tudd suuf Ibrahima wa Moussa bu leen topp yeneen sufiyanke yu dul Moussa ak Ibrahima moomee ñoo ngi fii Sénégal. loolu la fa dundoon ay jamono moo tax mu ne yàlla damaa bëgg nga ñëw taxaw nii ma gis la nii xujju rujj moo tax moom tarbiyaam dafa jafe woon Njàmbe Daaru laa lay wax jamonoom boobu tarbiyaam dafa jafe loolu la féddali tey ëttu Njàmbe gii suñ bëggee mbir mi baax il faut tarbiya bi jub xocc ndax dundam démb day féddali kóllëre bu tey. yàlla ñëwul ma gis la mu ñëw tey ne gis yàlla dama ne moom ci jëm boppam bi mu wootee ba ma xamee am fu mu toll soxna encore moo yàq mbir mi soxna mooy ki déeree yàlla déglu leen Moussa moo sant yàlla Moussa mooy xam-xam bi ñu ne dëkk boobu képp ku fa juddu di góor jamono boobu Firawna dañ ko wax ni góor mu ngi ñëw mais moo lay wuutu mu ne leen ku juddu rendi leen góor bu juddu rey leen góor mooy pays bi képp ku ko yor gars yi tongali la génnee la kër ga nangam yow doo baax yow nangam ñu ngi rendi ba dëkk ba ay jigéen rek a fa des da ngay gis ñoo xam ne dañuy takk tubéy sax mais jigéen lañu ci dëkk boobu du woon jigéen nii mais yoruñu woon leer gi. ñu ne Moussa bi mu juddoo yaay ji pour rawle ko mu deg ko ci pañe bàyyi ko ci ndox mi kan moo ko for soxnay Firawna encore yaa ngi dégg moom Moussa moomee màggee ci keppaaru Firawna Suwaybu ne ko gannaaw fii ngay gis nii ay soxna rek a fi nekk sama yat bi yaa ko doon waajal soo ñëwee ma jox la ko ngir nga sàmmal ma samay jur waaye jur yi nag juróom-ñeenti at nga leen di sàmm soo ko defee fukk yow la mais juróom-ñeenti at rek laa la laaj kon soxna yi fa nekkoon mooy ñi amutoon leeru laa ilaha illallah ku baax ak ab dëkk lëm ñuy seetaan benn buur muy rendi ay góor rek amul benn góor bu fippu loolu du xam-xam loolu xel mënu ko nangu sax waaye boo duggee ci baatin da ngay xam ni lu mën a doon la Moussa moomee yaroo ci keppaaru Firawna Suwaybu ne ko gannaaw ci palais Firawna bi nga yaroo te da ngay ñëw ci man pour ma jox la yat bi ngir nga sàmmal ma samay jur
mu ne ko fóotul da ngay dugg ci géej gi nga fóotu raxasu lan mooy géej gi mooy laa ilaaha illallaah. boo fóotoo ba set ma jox la ko bu mu fóotoo mooy gindeeku ñu jox ko nag muy sàmm nag juróom-ñeenti at maqaamay lan la jigéen bu ëmbee juróom-ñeenti at wasin xam-xam bi soo ko ëmbee da nga ko war a wasin juróom-ñeent maqaamay kun fa yakun la. saa yi am fu mu toog Firawna gis ni kii da koy daaneel économiquement socialement spirituellement parce que ñooñu économie lañ toogoon ay ñoom Firawna ay ñoom Abu Lahab yi ngay dégg tabat yadaa Abu Lahab wa taba. Abu Lahab nijaay la woon ci yonent bi laa wax mais moo géré woon économie Makka dignitaire la woon sociétal ci Makka mais bi mu gisee ni yonent bi day ñëw pour daaneel seen nguur googu mooy nguuru zahir ak nguuru baatin mu ne naa ko fexeel. kon kooku itam xam nga kañ la jug bi xam-xam bi jugee ba mu génn 25 ans yu njëkk yi génn 25 ans yi stop 25 ans yooyu nga xamante ne ñoo nekk ci mujjantal bi bala Abu Lahab jug ñu ne yonent bi bu demee julli Abu Lahab daal di ñëw jël ay dëj sànni waa sama waa ji loolu Abu Lahab amul jot boobu. alxuraan dafa laaj dégg di fajaru uniquement pour dem sànni ay dëj chaque jour xolu yonent bi laa wax ñi mu doon defar la Abu Lahab doon topp di leen yàq mooy bu yonent bi demee julli inna salaata tanha anil fahshaai walil munkar zikrullahu akbar bu la yonent bi dàqalee rëy Abu Lahab indil la ko mu dàqal la sis Abu Lahab indil la ko mu ngi indi ay dëj nañ dégg alxuraan waay ah waaw mu ngi neex yaa ngi dégg loolee la doon jëmbat ci xolu ñooñu nga xam ne ñoo àndaloon ak Seydina Muhammad moo tax mu ne tabat yadaa Abu Lahab xanaa du Abu Lahab lu muy tabat yadaa du ko tabat Abu Lahab rek benn yoon mais yadaa loxo bi loxo daa am lu muy tal mooy sa xol su loxo bi di joxe bu bii xam lan mooy dem sa xol lay wax. kon tënk naa jaam ñi nga xamante ni Abu Lahab dugg na ci ñoom ba ci aarifina billaahi tey jii nii barki lazi laa ilaha illa huwa xam naa pays bi jeex na du ma dugg safara Abu Lahab a ngi fi de riwaayam boobu leer na de tabat yadaa Abu Lahab wa taba maa aghnaa anhu maaluhu wa maa kasaba lu ci indi soxnaam lu mu fi wut xanaa soxnaam da doon ànd ak moom dem di sànni dëj soxnaam mooy àdduna Abu Lahab nee naa leen économie et sociale loolu la tënkoon ci biir xolam looloo nekkoon soxnaam loolu la doon défendre soxna soosu moo ko doon dimbali. bu yonent Yàlla Muhammad ñëwee dina yàq sama économie soxna si teew na bu ñëwee dina yàq société bi soxna si teew na soxna soosu moo ko doon dimbali moo tax alxuraan nee na ainsi que sa femme porteuse de voix mooy kii xam taal bi waaye Abu Lahab xol bi yaa ngi toog fii Seydina Muhammad mu ngi koy xamb kooku mooy soxnaay Abu Lahab et pourtant nijaay la woon ci yonent bi te nijaay lan la olof wax ci nijaay ku baax la dëgg kon Seydina Muhammad xataa moom xataa Ibrahima xataa Muusa xataa Yusufa seen woote yëpp fii la mujjee waaw ngeen ne bosu njàmbe daaru moom ku mel ni Moustapha Sarr du si génn daal di nekk Abu Lahab yéen tamit ah mënul ñàkk dafay ñëw xam bii niñ ko xamee mu vilipande ko bu kenn ne du moom la de li mu wane moom la déedéet bu ñu kii loolu la li mu wane noonu loolu la mais est-ce que tere na ñi bëgg am cofeel ñëw daaru bañ a ñëw daaru est-ce que tere na ñiy dund tawhid bañ a dund tawhid yow boo tayalee nga ne Moustapha Sarr moo vilipande xam-xam bi diw ak diw ñu ngi werante nee nañu nii ak nii ak nii loolu du Moustapha Sarr du diw ak diw yow la waay da nga tayal rek mooy feebar bi dugg ci pays bi perte émotionnelle
perte d'âme surtout perte d'âme dem ba ñàkk sax am foofu lañ toll maanaam da ngay dox nii yor jëmmi nit ne yow yaa ngi xoggale ko yaa ngi ci pays bi kërëng cheikh bi nekkoo ci laa wax buñ la fëggee tuuti rek ñu xam ne nekkoo ci bu ñu tëddee ba guddi yàlla woon ñu ne nekkoo ci te dañ koy xam ne di la dimbali ngay daw di la dimbali ngay daw ay waay jaamu yàlla yi loolu moo am feebar bi foofu la toll mooy li ma doon wax la peur l'anxiété la colère c'est des maladies spirituelles koo gis nekkatul dans la joie man ma foog ne xam-xam bi ay bu jeex lay def ci ñun mbégte kontaan loolu amatul góor yàlla yi ñu si bëri koo gis mu ngi fuñu fuñaaral ñaaw ba dee parce que boo nekkee di mer da ngay ñaaw